بسم الله ينمر هاي بلا مناي ولم جفا. السلام عليكم بوك جيلي جي بوك تالفي غيس نين دي يني غيس مي ديفار اي امبرغر مبرو امبرغر ني دونك دي نين لين وون ليغي نين كاي ديفاري دي نين فك ما ديفار بن باتش بي دونك دوزيام بي لا نيو ديفار اك يين كوم سا نين غونغي ما سي مبرو بي ناك موم مبرو امبرغر لا مي امول فارين دي نيو جيل توجور كوم سونو لي نيو جيل فان يي ييب ريك موي بودر داماند بي كيغا خامني امول بودر داماند بار اكزامبل مون نا جيل بودر كي كوكونات flour, muy farine de coco, parce que farine de coco, je pense que mon mot gna neha am que poudre d'amande bi, voilà même sous fait que am gko aussi leg leg poudre d'amande bi, d'fait am tendance di cher lolo. Donc so amé farine de coco, mon gko utiliser à la place de poudre d'amande bi. Seulement d'fait am quelques changements rek yo aussi indi manam d'fait am yenen ingrédients yo aussi dolé am yenen yo aussi yok aussi. Lolo dinañ len ko indil bës buñuy def ak poudre d'amande ba ak ki coconut flour muy farine de coco bi legui li nak mom même recette bi ni mën nga ko utiliser su fekke da nga amone flocon d'amande nga wal ko ba mu nek poudre mën nga ko utiliser bu fekke ni da nga amé aussi farine yi nga xamni dafa amul gluten parce que yi may def ni yef amul gluten donc ñi amul gluten ñi nga xamni dañu amé celiac par exemple mën nañ ko utiliser ñi nga xamni dañuy def régime keto mën nañ ko utiliser moy cétogène mën nañ ko utiliser ñi nga xamni aussi dañu am diabète té nga xamanteni soxla wuñu lek glucides yu bari like carbohydrate yu bari mën nañ ko utiliser parce que ki ni limuy am ci carb bari wul quoi légui limay def moy bi ma défar ni dama len di ñew won ñu koy défaré comme ça ngeen gungé ma ci parce que fogon na ni ma ngoy filmer mais pour des raisons techniques man dama commencé def affaire yi té bësuma recording donc tay sama waji may filmer bi nekk fi man mako don def man kessé donc def ba fi d'ore réaliser ni que ni man poussuma bouton bi pour mu commencer à enregistrer donc dina ko défar parce que de toutes les façons dama soxla wat benen batch aussi benen lowu ki légui fim nek ni limay ñew def rek moy dama ci yokku ki graine de sésame ku mu neex nga def ko ci ku mu neex aussi nga bañ ko ci def hein su fekke yoré woko mais man dama bëgg def ko ci pour mu jox ma toujours feelingu ma ngi lek ki mburu hamburger. Donc ma def lolu après ñëwaat ak yeen won len étape bu nek nuñ ko défaré inshallah. Gis nga damay jël sama graine de sésame yi dal di ko ci tek ni assez libéralement. Bu fekke amoko wala bugoko nga bayiko so amé poppy seeds mën nga ko ci def su fekke ni da nga am par exemple soble nga fejet ko ba mu sew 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 mën nga ko ci tek aussi ci kaw ni dal di ko ci beus mom tamit daf koy jox mu nek mburu hamburger bo xamni dafa am oignon lolou c'est très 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 bon sax dafa neex lolou sax donc benen variété la aussi ci mburu hamburger yi nekul yi nga xamni ñoy am sésame yi rek mo am dedet bari na façon ku nek yow yaay xol lan nga ci def rek lo xamni mom mo lay ki mo la tenter fim nek ni suñu four mu ngi préchauffé mu ngi nek à 350 degrés Fahrenheit muy manam ki boru 160 wala 165 degrés Celsius donc mom lañu préchauffer suñu four bu paré rek dañ ko ci daldi enfourer dugal ko ci nonu donc bayiko muy togg fofu ndank ndank ba ba muy paré gis nga dama len di xëc ni comme buñu ba paré dañ len di jox espace parce que buñu togg dañuy am tendance di gonfler donc ñu bayil len espace pour ñu mëna xawab ki touti reuy touti donc en attendant lool di ki suñu four bi sax paré na mën na ko ci dougal légui limay def moy dama koy dal di jël rek dougal ko ci four bi bismillah ñu bayiko fofu quelque chose comme 30 à 45 minutes donc bu yegge 35 rek ma commencé diko xol nak di ci bayi xel bu baax légui même récipient bi lañuy jël duma ko changer parce que même yef bi la ci defat encore donc fi mi nek ni ben cop poudre d'amande ak quart la ci def gis nga un quart ben cop ak un quart lañ ci def damay jël yep li mom dafa neexal li jeunti sorti gis nga légui ma dal di jël
sama sel ma jël moitié demi cuillère à ki café sel ma def ci donc dal di jël sama psyllium husk mom lañuy wax manam lalo Sénégal lalo donc lalo bi dama koy jël du bulentit nak du li taxal mburu bi wanon na len nima ko defare won même ak tortilla yi gis ngeen bima ko daggé ri taxul deful dara li dékoul même chose la aussi donc dañuy jël 5 cuillères à soupe bo xamanteni dañ ko def pour ki pour lalo muy psyllium husk mang ci 2 3 4 5 voilà dal di jël sama levure bi mom dañuy dal di jël 2 cuillères à ki café muy manam ben paquet quoi levure légui ma dal di jël aussi ben cuillère à ki café bo xamné dama ko si def ak bicarbonate bi c'est optionnel comme lima wax rek bicarbonate c'est optionnel comme man fima nek deku altitude la donc il faut ma def bicarbonate pour mu dimbali ma nga xamanteni mburu bi dina xawa jog touti sino rek da fay xawa tap dal ndax altitude bi ma nekké motax donc mais kuko bugul aussi mun nga ko baña def nga def ce qui kessé levure bi kessé après nga baye levure chimique bi la gis nga damay mélanger yu waw yépp comme niñ ko tam di défé rek fim nek ni yorna sama cop ndox mang ko tek muy pour baxal ko parce que ndox bu tang bu bax lañ ci def dal lol moy défar pat bi légui damay jël par exemple ñetti ki ñetti nen ma def ci nen yu mag nak pa yu ndaw boudé yu ndaw nga yoré mën nga ci def ñent par exemple lol nonu mën na la dimbali nga def ci ñent donc bismillah gis nga jeexna donc li ci nek moy poudre d'amande bi ben cop ak quart mu nek 175 grammes ma def aussi 5 cuillères à soupe bu lalo donc mu nek psyllium husk 5 tablespoons ma jël aussi 3 nen yu mak ma def ci dal di def aussi 2 cuillères à ki à soupe bu baking powder mu nek levure chimique bi de ki cuillère à soupe à café levure chimique légui ma dal di jël aussi ben cuillère à café bo xamanteni mom la défé bicarbonate donc dal di jël moitié kudu sel def ci ku nek ya xol sel noko bëggé légui ma ngi baxal ndox feulé ben ingrédient bo xamné dafa crucial bu féké ni da nga dé utiliser ay levure ak ay bicarbonate soxla nga len lo xamni acide la pour mu activer ko legui man pour man lolu lima koy def moy manam dama si def vinaigre de cidre muy apple cider vinegar bu 100% bi lay jël quoi donc dama si def manam lo xamanteni dina activer ki bi muy ñaari cuillère à café yo xamanteni da fay nek ki vinaigre bi donc xaram ñew def ko après ngeen xol gis nga mom moy activer ki bicarbonate yek levure yi légui nak fim nek ni dama koy mélanger avant ma si def ndox bu tang bi parce que ndox bu tang bi su ñewé buguma mu togg nen bi motax ma koy def ni dimbaliko pare benen affaire bi ki bi vinaigre bi di def ku amul aussi vinaigre de cidre bi mën nga jël vinaigre bo am rek wala nga def ci touti citron bi da fay xawa gëna fort touti mais li muy def moy da fay daldi tax ki bi mburu bi ci bopam mu jox ko genre ki yu xawa forox touti yi nga xamni mom lañuy am ci mburu donc jox ko touti lu goût lu acide donc gis nga même cop bi mom lay def ndox moy même bi la comme sank dama ko toyelone motax ma utiliser ko donc gis nga ben copam la ci def ndox buy bax ben cop rek lay jël def ci suma ko defé nak gis nga nu muy fouré ni lolou lañ soxla xam nga mburu bokoy def bo défaré pat bi ni lay def boko bayé mu da fay melni lu fermenté wu touti nonou lolou la ki vinaigre bi nak di def gis nga bu défé ni rek manam boko démé def ko ci four bi nak suy ki suy bake
da fay dal di ki commencer di jog nonu bu baakha bax donc day activer yef yi su la nexé nga jël ce robot mais man li je pense que warna ko meuna def ak sama loxo sank mom la ko défaré donc mu défaralel ma touti entraînement rek parce que plus nga koy yëngal plus muy gëna dang di dal di nek comme pat gis nga gisulen ko ben yon muy lidé ku du tout dafa def rek mu melni comme lu am gluten fekk amuko da fay melni rek comme consistance pat té lolou likoy def moy lalo biñ ci def mo koy def donc ma nettoyer après ñew yégalé ak yeen légui à ce niveau sous le néhé mën nga ci def par exemple ce nga def ci laaj la ay en poudre oignon en poudre ak say saf safal mais man bi dama ko bëgg baay ni plein duma ci def sax sésame par exemple juste pour que xalé yi su féké bëgg nañu utiliser par exemple chocolat wala nga am ce nga bëgg def let's say lenn lu sucré dal wala ya xam lo bëgg def lu bokul ak hamburger mën nga ko utiliser que ki bi du la du bu féké né dama ci def laaj ak yoyu donc salé kessé la ko mëna def mënuma ko def ki sandwich bo xamné dafa xaw dafa sucré donc so amé ce confiture voilà nga bo amé confiture nga bu ko ci def mën nga ko utiliser tamit donc lool motax defuma ci laaj defuma ci dara bu ñëk bi nga xamné dañ ci def graine de sésame yi dama ci defone poivre ay en poudre ki degamane pobar oignon en poudre ak ay en poudre donc comme ça ñu bay ci xel bi aussi même chose lay def dama koy xawa jël touti xaw ko mom dina ko xawa reyel touti peut-être ñu xol rek affaire yi fu ñuy yob so def so bëggon défar aussi mburu ki mburu hot dog même chose la seulement forme bi moy changer peut-être que du ñak sax ñu jël ñaar def ko nonou gis nga yene ngi gis ni gis nga day melni consistance farine ci bopam non lay mer donc nit ñi da nga len di bay ñu lek ko si waxul ni li du farine du ko gem day japp ni ah man affaire bi neex na de affaire yoy fekk yow ya la len di lek lo xamni lu bax ci ñom la te xamuñu ko sax gis nga ma défar ñent yoy hamburger arama tégué ni comme ça ngén di am une idée ma jëlat encore gis nga bi yon damay changer forme bi pour won len ni nu ngén ko bëgg défé rek man ngén ko gis nga bi ma def ko sous forme de pain ni rek bo xamanteni mën na ko xar def ko sandwich par exemple ma défar benen bu melni ngen am une idée avant mais défar pour hamburger yi gis nga damay jël rek ni def ko forme bi ma bëgg su féké ni li da fay metti ci yow mën nga ko tek ci papier bi diko former té bu démé bay coller comme ni muy def ni gis ngeen li ni ndox la ma jël bol rek def ci ndox ni di ci tek sama loxo même bo solul gant aussi même procédure bi la bo solul gant da fay tak bu baax donc fokk ngay toyal sa loxo sa su né gis ngeen ya xor rek forme bi nga ko bëgga jox ban façon mburu nga ko bëgge mu nekké ko sandwich wala yoyu nga daal di koy def gis nga suma défé ni tay ji suma ko bëggon def pour ki hot dog dama koy def mu gëna sew comme forme bi lay doon mais mu gëna sew ko yi ni xaar ma xol bi ndax dinañ ko mëna def nonu touti rek mo ci dess mais on va travailler avec pour xol quoi inshallah lum ñuy jox mom suma nexé mën na ko tek ni jox ko forme ni ñuy défaré mburu hot dog yi gis nga voilà légui bi suma nexé ma xar ko touti xol qu'est-ce que ça va donner suñ ko défé nonu donc ñu essayer parce que musuma ko def ak xar bi quand même def na ko rek ak ki sans xar mais xar bi comme limay def ni musuma ko ko defé donc ñun ñoy découvrir ando rek ensemble voilà mu ngi ni affaire bi paré na gis ngeen ni mu gaawé amul taxawalu amul def dara donc mom aussi mang koy enfourer bu ko defé ñu bay ko fofu mom tamit muy togondo en même temps que biñ jëkone défar bi légui en attendant ñom ñuy toggu
mën nañu commencer nak ñew jema défar suñu hamburger donc ñu nettoyer ñew de comme sauter directement ci affaire hamburger bi après nga xamni suñu paré rek dañuy ñëwaat ak yeen inshallah. Alors waaw gañ ñëwaat na de gis nga bi yon nak lima indi moy manam dañuy défar hamburger yi donc liñuy def moy ku nek yow yaay xol ndawal bi nga yoré man bon yap nak la yoré bo xamanteni nak contenu de kibi matière grasse bi dafa xaw bari touti muy graisse bi da fay bari da fay nek par exemple 80% ndawal ak 20% graisse wala nga jël 85% ndawal 15% graisse ñaar yoy ño dakk ci hamburger sinon rek su fekke amo lolu da ngay obligé incorporer ci graisse manam da nga ci def ay beurre ak ay yu mel non pour mu meuna nek hamburger bu neex sinon rek da fay daldi waw ci sa loxo ba pare du am ben tiafka donc hamburger mom bokoy def mom dem ci rek ba mu jeex tak anyway legui lima yore fi lima def moy daba jël ndawal li ma jël soble yi nga xamni dafa waw non soble yu waw yi moy dehydrated onions yi ma dal di koy def ci ndox bu tang bayiko fa quelque chose comme 5 à 10 minutes le temps ma don defar mburu yek yoy defaron na xojon nako fofu donc bu ko defé makoy joxat vie encore mu dem ba noy sinon so bugul def lolou mën nga dag soble tay dama yakamti won motax jëm won dag ay soble non mais touti soble la ci def c'est facultatif ma def ko si dadi si def touti oignon en poudre demi cuillère à café la ci def oignon en poudre ay en poudre def si touti carne mais aussi ma jël sama sel fumé bi nga xamni mom lay faral di togu assez souvent ma dal di ko si def touti def si demi cuillère à café aussi sel fumé bi après nak légui def si poivre tamit donc djel ko mélanger ko légui fima nek ni dama si doli wat touti sel parce que sel fumé beul li ma si defone bari wul nonou légui damay defat encore pincée de sel ni rek juste pour mu jox beaucoup plus de goût ndawal li sinon su fekke beugo lolou mun nga ko baye bu deme ba pare boko togge ba pare après nga dal di si doli wat xorom touti si kawam donc ñu dal di ñew yeggali mélange bi dal di commencer défar suñu ay ki paris gis nga ma jël touti xorom ni rek def ci légui dal di commencer xaram indi sama plateau bi ci bopam nga xamanteni damay paré lolou yépp tok dima xaar au lieu de man malen di xaar donc ni dina ma permettre ma défar ko ba tek ko ci frigidaire bi nga xamni dina tok di sedd le temps mburu yi di paré donc gis nga comme d'habitude rek boy mélanger da ngay jël def ko ci sa chatu baram yi ngay mélanger bu ko défé ndawal bi du ki du deuguer ci sa loxo parce que soko déful rek da fay bokom jëlé diko jamb ni da fay daldi deuguer après do am hamburger bu ki mok boulette ñoyem bu noy dal voilà gis nga légi jeexna dama jël sama ben bol ni bu am ndox rek tek ko fofu au cas où affaire yi commencé coller sama loxo rek donc ku nek yow yaay xol ni nga bëgg sa hamburger doy su fekk man quart cop la jël su fekke da nga bëgg mu gëna reey li mën nga ko def khairul bu fekke lu gëna ndaw tamit mën nga ko def mais man damay fexé ba nga xamni dina tollo ak sama hamburger yele ma défaro mburu yi donc damay def mu gëna yaatu mburu yi touti parce que sokoy toggu da fay delu ndax graisse bi ci nek ni mbaré donc da fay am tendance di delu donc dama bëggu même bu delo aussi du delu bo xamanteni du mat ci hamburger yi bok ci ki bi mburu yi voilà gis nga légui nak benen astuce bi nga xamanteni so bañé mu rétrécir vraiment gravement li ngay def moy gis nga suma ko défé ni défar na sama pad yi ba paré défar ko ni ba paré légui damay jël ci digg bi ni rek ma dal di koy beus gis nga no xol ko ni ci digg bi lolou moy tax même bu rétrécir tamit du don rétrécir yu grave yoy non dal donc lolou tamit benen astuce la pour boy défar hamburger donc gis nga ma jëlat encore roulé ko ba melni kuy défar ki kuy défar gis nga mu melni nga défar boulette bu réré ma dal di commencer tapal nak
bu collé sa loxo rek def ci ndox toyalal sa loxo touti gis nga so defé ndox muy nga sol gawo nga nek ak loxo kessé même chose lay def gis nga so defé ni dal di jëlat def sa point bi nonou marqué ko comme ça du delu yu upp yoy. Voilà, qu'est-ce qu'un signe hamburger yang ni parena? Donc, dans le cas de Google, c'est qui direct? C'est fourbi, pas si fourbi, à cette affaire-là. Dans le cas de Google, c'est frigidaire, le temps où il sert de non tout direct, beaucoup d'effets, nous mouna dag ingrédients ici demi, comme ça après nous mouna nyowata kien. Wa gis ngeen legui fim nek ni le temps buru bi di paré ak yoyu ñu commencé défar suñu hamburger yi donc dañuy jël rek def ko ci tin bi gis nga ma ngi ko def ci tin bi nga xamné amul diiw amul dara dama ko ci jël rek tek ko ci nonu nga xamantene bu paré rek ñu du bolé ko ci mburu yi bismillah. Voilà gis ngeen mburu yi paré na donc tay ji bon na len nima ko defé gis ngeen biñ défaron bi sank bi nga xamanteni dama wax ni dañ koy def comme genre sandwich gis nga nu mu mel mu ngi rafet bu bëgg dé donc yow li ngay def rek moy manam da ngay daldi gis nga ma wan len suñ ko ubbé ñu jël benn bi ubbi ko comme ça ngeen gis nga nu mu noyé déjà nga xamné da fay dag sans difficulté gis ngeen nu mel gis ngeen ma sha Allah gis nga donc da nga ci diw sa mayonnaise chocolat wala pain beurre wala ya ton lula neex gis nga nga daal koy def mu nek sandwich ni donc bobu moy benn bi benen bi ma won len ko aussi gis ngeen yi ni yep benn amul ci farine donc mi ngi nek poudre de ki d'amande bi ak aussi suñu lalo bi te gis ngeen deful benn yon mburu bi rita wala di lideku gis nga mu jox la consistance mburu si bopam gis nga consistance mburu si bopam la len jox te soko doré ni fité ni yaangi dégg son bi donc mu lay jox toujours bu mburu gis ngeen bi nga xamanteni dañ ko def pour mu nek hot dog gis nga bobu comme touti mo ci déssone motax ñu def ko ni donc gis ngeen suñu amé ki bu doy pat bu doy dina mëna nek hot dog mburu hot dog quoi arma wan len donc mom tamit ni rek ngay def gis nga ni boko ubbe ni dal di jël sa hot dog def ci bir def say ñama ñama ci bir manam ay ketchup ak ay soble ak lula neex yo yaay xol lula neex rek nga def ci bir benen bi nga xamone ni dañ ko def ak ki grain de sésame yi mu ngi ni donc mom tamit même boy xol même scénario bi mo ci nekk bismillah gis nga ko légi lima def moy dama dag yenen yi après commencer won ko sauté comme ça légui gis nga dama ko sauté ni touti toast ko quoi si ki bi nuñ koy waxé ti si kaw gaz bi nonu rek toast ko pour comme ça ñu mën ci def ketchup yek affaire yo nga xamni yef yi toy si souf donc lol la bokoy toasté non lay def bo amé sa toast nga def ko ci bir di nga ci mëna duggal ay ñent yoy côté bu nek nga def ci ñaar muy ñent wala nga daal di koy toasté fofu man si kaw ki bi rek la ko def cin bi ma laké won burger yi la ko jëlé ma toasté ko fofu encore donc gis nga mu ngi ni légui lu ñuy def moy dañuy ñëw assembler après ngeen gis am une idée de li ñuy ñëw def ni.
Voilà, gis nga légui suñu paré ku nek yo yaay xol li nga bëgg nga def ko. Donc man bi damay jël benn bi. Ma def touti mayonnaise. Ñaari côté yépp. Ku bëggul mayonnaise mën nga sauté mayonnaise bi nga def ketchup par exemple. Mais yu ñëkk yi lool la koy def. Donc mayonnaise bi fait maison la. Donc mom dama ko défaron fi sam bop ak huile d'olive ak ki. Huile d'avocat aussi. Donc ma jël fi sama soble bo xamné dama ko sauté won, bolé won ko ak yapp, mais mom kessé la sauté won, dama ko lakone dal. Légui mom lay jël, dal di koy def ci mayonnaise bi, ci ki bi, ci souf. Touti lay def. Ku bëggul soble mën nga omettre. Donc ma dal di jël. Gis nga? Daal di jël sama laitue tek ni. Voilà. Gis nga? Bismillah. Daal di jël rek tek. Gis nga ni af oups subhanallah. Ah, du ci ñak nak fatte gi mom du ci ñak. Donc gis nga bu laitue bi rayé rek dang koy dindi dag ko tuti no xamanteni dina xaj ci ki bi. Comme ñun hamburger yu ndaw ndaw lañ defar bi lay jël dal di koy tek fi ndax mo mëna defar laitue fofu tamit. Donc gis ngeen ko légui nak ñu dal di jël ci kuber bi ñu def ci suñu concombre. Ku bëgg pickle mën nga ci def pickle mais man defé na dama koy bayyi ni rek fim nekk ni doyna sak gis nga. Yow togal bul dem. Kon nak mbokk julit yi mbokk talibé ño ko gisson do sen bernde mi ngi nonu bi nga xamanteni tay dañ leen ko defaral chez Bilo tuto bi nga xamné dañ leen ko defaral nga xamné mburu yi la won tay. Donc ñu won leen une idée bo xamanteni mom lañ leen defal fi ñaari façon hamburger. Gis nga yi nga xamné dañoo oyof ñom amuñu dara yapp bi kessé la ak mburu bi yoy moy yu xalé ñom tay nenañ bobu lañuy safo. Donc yenen yi nonu mom lañuy jël ni nga xol ku nekk rek yow yaay xol tay bi nga bëgg. Donc di len jox dig dajé ba benen yoon di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim.